barakatuhu alhamdulillahi alladi minna talab ikhlasa sa'yin wa mura'at al adab man yanzuru al quluba wa sharaira duna alladi minna yakunu zahira summa salatu ma salami yatba'u ala allati fina gadan yushafa'u man bi fada'ili huda tahalla wa an rada'ili rada taqalla muhammadun kasifa anna al ghumma wa alihi wa sahbihi wal umma ma haada man yukabidu seytaana wa nafsuhu ma alhawal jinaana wa naala man yutahiru janaana min al uyubi nuura wa ridwaana. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa 100% Mame Lamp ab donga Moustapha Guèye Thiès loo yéen moo leen di nuyu baax a baax te leen siyaare leen baalu àq leen baal te ñaan suñu borom boo leen jéggal di bég bu baax ci samay nattukaay lii nga xam ni bokk taalibe yi féete leen nañ ma ko muy talaatay Cheikh Ibra ji ndax waxoon naa ni man Cheikh Ibra koo sopp cofeel gu tolloog du ma gàddu dara lu jëm ci moom tax daal talaata ju nekk rek luñ tabje danañ fexe ba indi dara rek mel na lu ko melal ndax xëy na ni ma ko waxee rek ku ni natt daal ci borom xam-xam yi duñ dugg ku doon natt borom xam yi doon ci boole ku doon natt taalibe yi wiir yi tamit nga xam ni seen pasteef moom daa jolli te biir xëy na doon ci boole ku doon natt daal ci wet yu bari duñ bokk ca ña ngay tànn waaye am nañu bëgg nag moom bëgg moom am nañ ko kon nag suñu féetalee ci googu wet talaata ju nekk rek ñun ñu daal ñëw leen ngeen wax astuut li ngeen xam ci Cheikh Ibra dañ ciy bég nag lool tey ji itam sama mbégte dina fulu ay yoon bi ngeen tànnee ni tey naa waxtaan ci Cheikh Babacar Lo jàmbaari Cheikh Ibra jooju nga xam ni waxtaane Cheikh Ibra ndax léppam Cheikh Ibra la laataa moo gisee ak moom sax ndekete waajtaay yam doon waaj yëpp di waajtaayu xam-xam waajtaayu dajale mbooloo waajtaayu tàggat ay jàmbaar tàggat leen ci muñ tàggat leen ci jox lépp seen borom ndeke loolu ma ca sonne woon lépp rek ngir bëgg bu duggee ci yoon wi rek tàmbali ab liggéeyam ndeke loolu la bëggoon moo tax mu def yooyu xeec ci waajtaay kon nag nii di def mooy sant leen bu baax rek bàyyi rijaal woon na ma léegi ni ma jëriñ njaase daal maa jël ci suuf néew Moustapha Guèye daal talaatay tey ji dama ma sañoon day waxtaane Cheikh Babacar Lo ndax man loo yéen googa laa yoroo foofu laa jànge métier mu doon nag waaw sama mbégte lool ndax ci nattukaay yi daal wax ba wax jeex moom wax lu baax moo ci gën wax lu baax ba wax lu baax jeex itam wax lu baax loo xam ni du yem ci yow waaye day jëriñ ñeneen day jëriñ ñi koy déglu te mag ñooñu waxtaane leen mooy daggiwaat pas-pasu taalibe yi rek ndax ñoom ñooy murid yi njëkkoon ñoom bi sëriñ bi sëriñ bi nekkee rek ba jot ndigal ci yonente bi ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci suñu borom ak yonente bi kon ñëpp nañ xam ne loolu lu foor a foor la ndax yonente alayhi salaam ngàbb tànkam ba Mbàkke Kajoor ngir indi ni Sëriñ Tuubaa léegi fas daa wa min ajaibi ni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullan waliya sunnanuha wa saanaha an bidai tabsiruhu qadimuhu bi fasda tabsiruhu qadimuhu bi fasda yéen sa ay salaam indi ndigal lu toll noonu te mooy yonente bi nga xam ni salaatu yeeg taslim yëpp ci moom la dëgmal ndax kawe gi mu kawe noonu ko sunu borom bindee ci melawu mat bind ko mbooleem moom sunu borom loo xam ni lu mu tànn may jaam la ci lu baax rek ci yonent bi la njëkkee da ko caa may ay géej beneen jaam bu ci des rek bu nattee la nga ca amee ci yonent bi yow toq ngay am ndax yonent sa alayhi salaam mooy cosaanal mbooleem lu baax mbooleem ku jub mbooleem ku am dara ci yàlla nit lott naa am dara ci yàlla te jaarewul ci yonent sa alayhi salaam waaw loolu moom mooy loo xam ne amul werante waaw moo tax ma ni sunu boroom a ngi doore mbooleem luy teraanga laata dara am ruuxu yonent sa alayhi salaam la sunu boroom njëkk bind mu jaamu yàlla ay at ay anqaab jaamu yàlla yooyu ci la résultat ya ci la sunu boroom bind lim bind lépp maanaam géej yooyu nga xam ne doon ko sóob ku mel ne Sidi Hadj Malick mi way xilaasu zahab fi aalami almulki wal arwaaxu taabiatun lirruuxi wal jismi hada gaayatul karami
wa kaana muxtajiyan min qablu fi xujubin yusabixu laha fiha xayra muttasimi wax ni aalamul mulk ruux yi sax toppoon nañ ci ginnaaw yoon saa salaam boobu nag moom fekk na boobu mu am ruux am aw yaram lii nag mooy tedd nga yi mooy tedd nga li fii mooy daytalu tedd nga mooy yemukaayu tedd nga ni waaye yonent saa salaam dafa nekkoon nag di kiiraayu ci ay kiiraay yoo xam ne suñu borom da ko fay nëbbu mu ko fay sabbaal yoo xam si du dokk mukk te nam ko wéylee kullu xijaabin aqaama albadru min uqabin fihi li taati mawlana bila sha'ami wa kullaha xaada tasbiqan yaqusu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa saada wal istimu karamatun baada hadi ba mu àgg di ay abxur di ay géej yoo xam ne suñu borom da ciy tëbb leer ko Seydina Muhammad moom dong booba kenn séeréwul moog yàlla dong mu ngi liggéeyal yàlla la mu koy liggéey di ko jaamu la mu ko doon jàng mu noppi sunu borom jox ko ay teraanga yoo xam si xudratun summa ikramun wa maarifatun shafaatun wa hudan juudin wa min xikami yooyu yëpp nga xam ne ay géej la yoon saa salaam dog séddu ci ba noppi sunu borom nag doog di bind jaam ñëpp di topp ci ginnaawam moo tax bi ko sunu borom wàccee yéefar yi jaraloon leen seen bakkan ngir mu bañ a nekk ci gën ci mbindeef yi sëriñ bi daa wax ni aballahu illa kawnuhu sayyidan bihim wa qad dawaqul kuffaara wal kulla jazaa'u nee na yàlla dani bañ naa lu dul seenub sang rek faaw seenub sang rek lay doon leneen lu ngeen wax rek bañ naa loolu leneen lu ngeen wax man yàlla bañ naa aballahu illa kawnuhu sayyidan bihim waaw yàlla daal nee leen rek laa nangu mooy mu gën leen waaw kon yonent saa salaam noonu mu toll su ŋàbbee tànkam feeñu sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor ni ko sa borom léegi nee na ci sa ndigalal borom léegi nag rabbi asaabaka bil himi wala tu rabbihim bi darsi kon na ñëpp xam ni kon yoonu murid nekkul lu tuuti ndax ni mu sosoo tax ndekete yàllaa moom mission bi noonu ko siyuti yi waxee ci xaside googu nga xam ni dañ koo jagleel mu jaddit yi nga xam si dañoo war a ñëw yeesal islam ndax yonent saa salaam dafa waxoon ni sunu borom dana def bopp téeméeri at jëmu feeñ joo xam ni day yeesal diine mu jaddit garaat la boo xam ni bi fi yonent sa ay salaam jugee rek la ko nit tàmbalee rango ci biir naxju nabil Moustapha ji ñu nekk sëriñ bi mu ñëwee bilaa sàkkin daa bind ni moom mu jaddit la lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu ba muy tëj ni diinun si waa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu moom sëriñ bi mu wax ni tajdiidam ci diine lay def loola nag da ko yóbbee woon ñoo xam ne dafa waroon ànd ak ñoom ci mission bi ñooñ tamit suñu borom feeñalewu leen Orient wala fenn waaye Sénégal gii sëñ bi feeñ ci la leen feeñal ñu bari ci ñoom ñii di ay doomi buur ñii di ay doomi boromi xam-xam ñii di ay doomi boromi alal ñii di doomi boromi askan yu rafet kenn ku ci nekk rek fa nga nekk ku la mun di meññ rek yaa ngi ni mugg di xaar sëriñ bi xoolal tey ku mel ne sëñ Bay Jaxate Xaadima Jaxate kalaay way juróom di borom xam-xam di ko nit ñi wekk askanu Jaxate bokkuñu ci sant yi ni jiñ ceddo naka jekk ay xaadu yi lañu sëñ Bay Jaxate moomu foofu la feeñe ñëw wuy Sëñ Tuubaa xool ku mel ne jàmbaar ji ñi bëgg a waxtaane Cheikh Babacar Lo yoroon wér lu Tijaan gane àddina Ndóobloo di dëkk boo xam ni ma nga ca biir Gànjool ay maamam samp ko jóge woon penku da ay arab yu weex tàll samp diine tax loolu boo ci duggee day bari ñu ñëw di wër ànd ak kilifa goo xam ne moo leen jiite ñoom looyeen yëpp ay doomi bàyyi la ñëw woon yoo xam ne nee nañu mat nañu mbooloo sunu borom dénkoon na leen ay xar baax yoo xam ni tukki lu métti dañ koy ñalgu ndax liñ yor ci cere lu mu tuuti liñ yor ci maanaam ay tegandaay yi ni jëfandikoo loolu lu mu tuuti du jeex bismillah nga xam ne bi ñuy ñëw fekk na ñu doon ay surafa ñu yàlla teral ñoo xam ne seenug dugg lislaam ci réew mi faaw ku koy wax ci looyee ni kuy wax rek wax ci looyee ni foofu la gënee nag àddina diir bu yàgg moo xam ne xare yi nga xam ne amoon na di xare Safilem xare Tasineer ak xare yi nga xam si ci wetu ginnaaw dëkkam boobu di Ndóob lañ ko defee lépp waaye naka jekk nag
ndóob googu dafa nekk làquwaay goo xam ne jamono yi nga xam ne dañuy tubaab yi dañuy jàpp ay jaam nit ñi daan nañ fa rawe ku dugg dañ naan tey de ku guddi gi fekk ndóobloo ku guddi képp koo xam ne guddi gi fekk la ndóobloo rek nga dib jaam ndax boobu gaañ yi dañ daan ñëw di rëbb si di jàpp góor gu am doole di jàpp ay jigéen waaye dëgg boobu ndóob moom nit ñi xam nañ leen ci ay sëriñ yu wegu ñoo fa dëkk di ay boromi xam-xam di ay boromi xarbaax man seen bopp man gu tolloog kenn mës koo yilif benn buur mës koo yilif buurub Gànjool amul woon ñu weg leen lool ay dëkk wër ko yoo xam si dëkk yooyu ndóoba ci mag moo leen jiitu ay Singatoor Makkataare Xurubaara Géntoor Njaañ Bogg Guy Ren ay Kér dëkki Gànjool yooyu nga xam ne coowoor ak Gànjool am réew la dafa rëy waaye ndóoba ci mag mooy mag ci kii bi te la tax Gànjool wétliku noonu mooy looyeen yi fa ñëw sanc di ay sëriñ ndóob bi gënoon a mag marché ñu naan ko jaba marché bi gënoon a rëy ci yooyu jamono ndóob la marché ndóob la ñaar la ci Sénégal ndóob wala dëkk bii ci wetu ngaay nga xam ne ñaari marché yooyu ñoo nekk marché bi gënoon rëy naar yi nga xam ne dañ daan jëgg ñëw di jaay ci marchandise buñ masaana ñëw ba foofu fa la ñuy yéesal ndax fa la ñuy fekk ñoo xam ne nañ leen mën a interpréter dox seen digganteeg ñi ñuy jaay ndax ay arab la ñu woon di seen i mbokk sunu borom defoon fa teraanga jaarale fa dex goo xam ni dex gi Singatoor la jaaroon wër noonu ndóob àgg ba Ndar dex googu daana tax mag ñi ci yooyu jamono daanañu yebee foofu marchandise yóbbu ko Ndar jaale ko ci dex gi mu nekkoon daal porte boo xam si porte ouvert la woon moom foofu la gënee àdduna moom Cheikh Babacar Lo mi ci ban 1949 1849 mooy gënee ak àddunaam jaar ci diggante ñaari wayjur yi tedd wayjurum bu góor sëñ Ibrahima Lo moo gën a lëng moom la tudd wayjurum bu jigéen soxna Mariama Diop mooy wayjuram bu jigéen Cheikh Babacar Lo feeñ ci bu keppaar fekk wayjuram doon shurab doon ab shérif doon borom xam-xam bu pekk alquran xam araf xam xeeti xam-xam yëpp daara jooju nga xam ne fa la gënee àdduna di daara joo xam ni dañ daan takk fépp ci Sénégal di fa sàkku si xam-xam tax ci loolu la gimmee moom Cheikh Babacar Lo teel a wattu alxuraan ci loxoy wayjuram kenn raxu ko ci njàngale mi moo ko xamal araf moo ko jàngal alxuraan ba mu wàcc jàngal ko lu bare bari ci ay téere ginnaaw bi ganek àdduna gi ak màgg goog nga xam ne màgg gu barkeel la gu ànd ak jàng ak liggéey ak tarbiyawu mu dem dëkk bu ñuy wax Kajoor Ngàjji Jeng ci Serigne Mouhamadou Jeng bu doon borom xam-xam boo xam ne moom itam fóore la woon yokke fa àll woom ginnaaw nelaw wayjuram amoon nañu ko mag amoon na ñaar ñoo xam ne ñoo ko mag waaye ñooñu wayjur yi dee féetale woon ci wàllu xidma moom mii nag moom bi wayjuram xoolee neexu xel mi ci moom man ngee peeg weegu gi ak alaama yi nga xam si yëpp wane ne ni kii nitu yàlla la ku mën a yann lu bari la ku war a dimbali ñu bari la ku war a sóobu yoonu yàlla la woo xam ne mbooloo day sóobu mbooloo yooyu yëpp bi ko wayjur yi xamee tax da ko daal di nargal ci daara ji moom muy jàngale féetali ko wàllu jàngale geeg xalima geeg kurus geeg yëpp ndax dem na ba nga xam ne mu xaddamal nañ ko te loolu lépp ci ndawam la ndax gisee mag Cheikh Ibrahima naa ci ñëw booba fanweeri at ak juróom-ñeent rek lay war a am soo nattee ñii ni ñeent fukk ndax 1849 mooy gën a àdduna gi te gisee mag Cheikh Ibrahima 1889 la mu nekk ci boobu diggante ba way juróom wàcc ab liggéey mu ñëw toogaayu way juróom fu mu toog nag wétli ku baax nit ñi teel koo sopp ndax xam-xam bi kawe gi baax gi dimbalee gi man gi muñ njariñ lu yaatu li ci nit ñi marale gim leen marale ak seen borom tijji gim leen tijjil bunt yoo xam ni rafle woon na ci boobu jamono ndax boobu jamono ceddoo ngi woote boor bu ne moom Cheikh Babacar Lo mu peeg leen ñoom ñëpp ñi nga xam si dañ cee tuddoon yeneen tur yoo xam si turi ceddo la woon wala ñu amee woon ay alal yoo xam si ci ceddo gi lañ ko amee woon wala ñu amee ko ci loo xam si diine gërëma ko moom Cheikh Babacar Lo mu setal leen ci loolu ba ñoom ñëpp ñu am naqaawa soppi seen tur yi bokk na ca man mii sama maam du ma sañ a tudd maamu keneen waaye sama maam ji ñu naan faa jaawoo cubbu la tuddoon Cheikh Ibrahima mu ni ko tur woowu dañ koy soppi
tuddee ko Maymuna Cubb moom mook jàmbaaram jooju di Serigne Ibrahima Cubb ñoo bokk ndey ak baay niki noonu itam Serigne Ibrahima Cubb tuddul woon noonu am na weneen tur woo xam ne noonu la tuddoon di turu ceddo Cheikh Babacar Lo soppi leen ko te booba loolu lépp Serigne Touba wooteegul gisagul Cheikh Ibra dëkk ba lépp leer naññi fu mu toog mbooloo yi boofu ci kanamam bu leen di liggéeyloo di leen jaamuloo yàlla di leen jàngal di leen yee ci sunu borom di leen tarbiya di leen tarxiya di leen tasfiya te boobu Serigne Touba tëggagul ndëndal woote mu toog mbooloo wër ko mu sax ci loolu ba dëkk ba wétliku bu baax a baax ba aw turam nit ñi di ko joobe fu ne nit ñi bàyyi ko ñëw di ko siyaar gi yëpp ku ñëw mu peeg la gegal la ci yàlla maanaam duy la ci yàlla ba nga fees nga naan ba mandi mu gegal la mooy naan ba gegu waaw maanaam mu jox la ci yàlla nga naan mu sunguli la geg la sunguli mooy naanu ñaareel geg ci loolu la nekk moom Cheikh Babacar Lo ba bis waa dëkk ba yéemu woon nañ ci waxtaane gi mu daan waxtaanee déwén wilaaya gi yéemu woon nañ ci nangu gee jaamu yàlla nangu gee sonn ci taalu daara yéemoon na nit ñi ñaw xalimaam ak barkeelu kurusam taxoon na ñii dañuy ñëw di muslu si ñii di muslu si fu mu nekk nag doon ko man boppam koo xam ni fu mu nekk xéewal du fa manqué njàmbaaru gànjol da cee bokk mën a bay da cee bokk ay nit ñu dëgër lañu woon ñoo xam ni boo delluwaatee ba fan dëkkoon ginnaaw téeméeri at ak nangam nga xam ne fii ñu dëgër fi dëkkoon ndax jaww ji lewetul te suuf sa am na xorom dégg nga maam naaj wa tàng na bari nay montagne bari ay xur waaye foofu lañ dëkkee woon ñoom jàmbaar yooyu di fa xaar Cheikh Ibra bi nga xamee ni nag Serigne Touba woote na woote bu rëy boobu ci Mbàkke Kajoor ba Cheikh Ibra moom jaar fa nekk fa ak moom ba ni mu sancee Touba feeñu Serigne Mouhamadul Amin Baara 1889 ñii ni 1891 ci histoire yi la leen Serigne Touba yeew yi ginnaaw feeñu Serigne Mouhamadul Amin Baara rek bokk ci la Serigne Touba yeew yi Serigne Ibrahima Sarr Ndiagne Serigne Dame Abdourahmane Lo Cheikh Ibra ak murid yu mag yooyu bi mu yeewee Cheikh Ibra nag moom Serigne Touba da koo joxoñ wetu Ndar ni ko na nga jëm nii wetu côté Ndar del dox guddi yi di noppalu bëccëg yi foo mun di dal itam di fa noppalu bëccëg booy takkaat daal moom na doon guddi gi daal lañ la doxloo Cheikh Ibra joxoñ topp joxoñu Serigne Touba boobu ba bis dox boobu muy dox bàyyi ko penku jëm soowu ñëw fekk nag Cheikh Babacar Lo toog mbooloo ngi ko wër muy jàngale mu gis nit ñi ni ñu sonne ci àlliw yi ñii sonn ci di toppaat ñii sonn ci di ko ëpp ñii sukk ci wetam mu fekk jotaay bi wégg moom Cheikh Ibra mu nuyoo salaamaaleykum nit ñi xool ko ak melaw yi mu yor moom Cheikh Ibra ndax nëbb gi mu nëbboon nit ñi mooy kan baabul muridiina wal muridaat tax nit ñi am ci ñoom ñoo xam ne xaw nañoo soofantal nuyoo boobu man nu ko tuddee noonu sax waaye ñu wuy rek incha allah ñëwaat bi Cheikh Ibra toppee ndigalal Serigne Touba loolu ay xekkam nag nekk ci biir ndax joxoñ bi Serigne Touba joxoñ Cheikh Ibra ginnaaw bi mu koy yeewee ba ñaanal ko ni ko ak ñi mu àndaloon ni leen seen borom gërëm na leen gërëm naa leen yéen sax ay salaam gërëm na leen man ngeen a delluwaat nag sanc ay dëkk yar ay mbooloo àggale leen seen borom comme nii ngeen mel ci suñu borom am tolluwaay yi moom Serigne Touba moom yeewi leen ñaanal leen digal leen ñu sanc ay dëkk Cheikh Ibra nag moom Serigne Touba joxoñ ko côté Ndar ndax xam nga Cheikh Ibra am na fu mu bàyyi ko woon ajoor la cosaanam di Kajoor waaye Serigne Touba yebal ko foofu Ndar xikma bi ñi nga xam ci dañuy def tafarrus nee nañ Serigne Touba moom njuumal jamono la allamaneel xayba hatta surtout muntabihan ndax kon Cheikh Babacar Lo la ko doon joxoñ Cheikh Babacar Lo itam Cheikh Ibra itam yoon wi mënoon a jaar bari na ginnaaw mi amee ndigalal sëñ bi waaye lu tax mu ñëw ba ndóobloo googu lu tax jaarul tasineer lu tax njëkkewul tasineer fi mënoon a jaar ba dem tasineer gam doon jëm tugg bari na waaye lu tax jaarul kër lu tax jaarul bogg lu tax jaarul singatoor lu tax jaarul coowoor waaye moom daal di jubal ci ba ndóobloo xanaa moom kon ki ko doon joxoñ xanaa kon Serigne Touba da ko doon joxoñ Cheikh Ibra ndekete joxoñu Serigne Touba boobu moom Cheikh Babacar Lo la ko doon joxoñ mel na ni sax Cheikh Ibra sunu borom fay na ko fay gu yaatu waaye bu mu jugee kër Serigne Touba nga xam ni boobu sampagul kër moom Cheikh Ibra ginnaaw wàccu Cheikh Mamadou Lamine Baara nga xam ne li ëpp ci ak njabootam moom Cheikh Ibra ñu ngi gënee àddina tasineer
di ay taawam ñëpp tasineer lañ gën a àddina am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jéem a saxal Daaru Salaam waaye déedéet Daaru Salaam am ak Touba te Daaru Salaam biñ fa nekkee jóge fa gor Touba fa ngeen ni jabatu sëñ bi Daaru Salaam lañ jógee direct dem Touba ba fa la sëriñ Mouhamadou Lamine Baara gane àddina waaye sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou moom la ko jiitu kii ci Kazu Rajab kee ca aw Tamxarit sëñ Mourou Moustapha ci aw Tamxarit seen diggante doon juróom benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar ginnaaw ñoom ñoo feeñee Daaru Salaam yàggaatul nag sëriñ bi sancalu Touba yebal soxna yi nga xam si ñenn ñi ñu ngi woon Xuru Mbàkke ñu jëli leen ñi nga xam ne ñu ngi woon Daaru Salaam ñu dem foofu ndax xam nga sëñ bi itam Xuru Mbàkke la jógee dem Daaru Salaam loolu di tegtale ni boobu Cheikh Ibra sampul woon kër biir kër sëñ Touba doon longal laxasaay samp fa kër déet boobu moom jëmi boppam la fa nekkal bi ko sëñ Touba yeewee itam nee nañ bi muy gisee Cheikh Babacar Lo juróomi nit la àndal waaye bi mu ñëwee moom action ndóobloo googu Cheikh Babacar Lo da koo téye ñetti fan yoo xam si da ko faa téye laaj na ko nag ni ko ku baax ki foo jugee Cheikh Ibra joxoñ ko penku mu laaj ko foo jëm Cheikh Ibra joxoñ ko soow bi Cheikh Babacar Lo ni fay leen gawar gi ñëpp nag doo koo fay waaleykum salaam waaleykum salaam mu ni leen téel leen ko kii bi mu wàcc Cheikh Ibra wàcc fas wi mu yor am na koo xam si daan ŋàbb ab chaise ñu tegal ko chaise bi mu toog ñi mu àndal itam sukk ci wetam Cheikh Babacar Lo jënd ak moom di ko xool gis si moom nag li yàlla denc Cheikh Ibra Cheikh Babacar Lo gis ko la ca yella Cheikh Babacar Lo gis ko xam ni daal li jiitu woon dama ko doon waxtaane xam naa sax loolu dama ko doon jël fekk xew-xew boobu xew noonu Cheikh Babacar Lo xam na ci dara ndax wilaaya gi ko suñu borom mayoon ak basiira bu leer bi mu amee woon di gis-gis bu naafisa bu yaatu taxoon na bi ko tund yëpp wóoloo guddi gu nekk bëccëg gu nekk marax gu nekk waxtu yi jamono am yëpp tàkkusaan tisbaar yoor lépp rek këram a ngay fees ci ñuy ut yàlla di tarbiyawu mbokk yi déggal gu tolloog bala cee gën a jël lañset di teg sa bopp doom da nga koo laaj bis bu rafet a watu balaa kenn dugg ci soxna wax ko balaa kenn tudd doom jox ko wayjur yi ñi nga xam si yëpp ñu ngi ci Cheikh Babacar Lo seen wayjur yi yëg ko ñëw seet si leen kun ci seet si boo ñëwee mu soppi saw tur tuddee la loolu ni ma la ci wax ay tur yu bare la waaye seenu njaboot a ngi fi moo tax ma jël man sama gasu bopp rek man gi nga xam ne man moo jur sama maam di faajaaw cubb moom faajaaw la tuddoon Cheikh Babacar Lo tuddee ko may mën a cubb moom nag laataa gàddaay gi nelaw na ndax mag la woon lool tax dañ koo denc gànjool noonu ko mbokk yi noonu wéree te déggal ko tax na benn jarbaatam bu tudd Baba Ndakkan waaye mag la woon nag jarbaatam la waaye mag la woon ndax ndaagloo ndaag googu def mu xaarana ak turam mi moom Baba ndaagloo moomu doomi bàyyi Sëriñ Bay Lo la di ab jigéenam meññ ak njaboot siiw na ca ñett ñoo xam ne moom gàddaay gi indaale na seen tur ke ca njëkk mooy Samba Julde Kan ak Baba Ndakkan ak xaar kan moomu moom la Cheikh Babacar Lo ci ndigalal Cheikh Ibra sanciloo woon Gusaas foofu naan kër xaar jàmbaar la woon di bokk ci ponkali yoon yi ak njabootam ba léegi ña nga fa ñenn itam ñu ngi tas nañu ci Sénégal waaye magam jooju di Baba Ndakkan moom xaar kan mi wax ndagam magam jooju di Baba Ndakkan nga xam ne way juróom mooy ndaag loo laa ni Cheikh Babacar Lo woowoon na ko di ko wax xew-xewu Sëñ Tuubaa ni ko maa ngi dégg ak leer fii ci penk bi goo xam ne képp ku fa dem sag réer jeex ni ma koy déggee daal leer la gu xumb goo xam si daj na kapp àddina booba leer Sëñ Tuubaa gi lay gis boobu moom Sëñ Tuubaa la Cheikh Babacar Lo di gis te boobu moom ma nga ci gànjool waaye booba lu ko ump bariwul diggante ñaari géej gi ku ko fi jëw mu dégg la ndax bokk na ci kumalul awliya yi nga xam ne suñu boobu da leen xamal moom Cheikh Babacar Lo tax mu gis leer Sëñ Tuubaa gi mu gisee leer gi itam isil basiratu ka mislil basari yam na aw ka zaratin li nasari bi ci des fikraam moom Cheikh Babacar Lo ak xóot gi mu xóot ci xam xaybu daa tax leer googu mu ni woon day takk dem seeti ko ni Baba Ndakkan lii ma lay wax ginnaaw dama laa woo ba ci ginnaaw dëkk bi ma wax la ko na nga ko denc sa dëgëj bu suuf gelawee daal dinaa ko dem seeti ji laata ñuy àgg ci waxtu ba ma waxoon ne ba fa àggee mu dem Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moom jox ci biir daara ji bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa Cheikh Babacar Lo xool ko bët yi muy xoolee gis ni kii mooy Baabul Muridiina te booba turoo siiwagul kii mooy Lamp Fall kii moo leeral yoonu murid kii mooy Abul Muridiina wa qaa'idahum te loolu booba Cheikh Samba Diarra Mbaye bindagul woowu tagg booba kenn taggeegu ko neen day doog a bàyyi ko Sëñ Tuubaa Cheikh Babacar Lo boobu Sëñ Tuubaa demagul sax ci géej gi 1889
si Cheikh Ibra xool ko gis ngërëm li Cheikh Ibra tubbee ci Sëñ Tuubaa gis maanaam ni leer yi Cheikh Babacar Lo teel a yow ci kii kër nga ñëw ko Sëñ Tuubaa mel ne la fa baax lépp a ngi ci moom loolu la ko bëri wan Cheikh Babacar Lo fonk ngan gi lool bàyyiwul Cheikh Ibra mu jàll ndax fikraam dafa man gan dafa xam li mu bëgg ci yàlla ndax day mag te wàccaay yi nga xam si yëpp mooy tax mu war a am li mu bëgg ci yàlla moom am na wàccaay yooyu ba noppi xel ma xam-xam ba wilaaya ga mbooloo ma lépp Cheikh Ibra ñëw gis ko ci woowu melo ñu nuyoonte Cheikh Babacar Lo fonk ngan gi gànjool gi yëpp nag ñëw jàppale ko ci ngan gi waaye li yéemoon nit ñi mooy Cheikh Babacar Lo mii kawe gi mu kawe léeg-léeg sax mu nekk ci xalwatoom yi nga xam ne borom kër dana bàyyi ko fu ne ñëw bëgg koo gis te da nga fi xaar ay fan ngir doog koo gis daanaka talul kenn mu ngi ci boromam jëmm ji ñëw moom di saf sax nit koo xam si amul daray àddina nawe wuñ ko ci yére yi mu sol nawe wuñ ko ci dara ndekete boobu moom Cheikh Ibra baatin ba foor di nëbbu zaahiram kenn mënu ci dara waaye Cheikh Babacar Lo nag moom seetul saahir baatin lay xool moom gis na ni kii day li mu duyee ci Serigne Touba murid yëpp xañ nañ ci loolu ñuy wax ni Serigne Touba wax na ni liggéey bi ma Cheikh Ibra doon liggéeyal day àjjana jagoo ci yàlla fayee néeg ba ma ci séddee man Serigne Touba maag murid yëpp xañ nañ ci duyandoowul ak kenn ci Serigne Touba moom Cheikh Ibra duyandoowul ak kenn ci Serigne Touba laataa gaañee yeewu la takk li muy takk mboolem murid yi di ko soow mu mel ne dof bu mat a yeew ba mujj far ñëpp ni si yu meloom ak far di ko doxe lu Bamba wax mu daal di naaw fóoréem ju rëy ja sant saaw naan ko da ngay dellu ginnaaw jàngi murid du pexe ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal naay soq tey rooti diwal booleeg liggéey di ko joxe noonu la tàmbalee moom Cheikh Ibra laataa gaañee yeewu ci Sëñ Tuubaa la dikk lu rëy yàng duy ba mu fees del takk dem sëñ bi dem ci géej gi ñëw nit ñi doo xam sëñ béykan laataa loolu lépp moom yeewu woon Cheikh Babacar Lo xool xam ni kii jiitu na góor ñëpp ci Sëriñ Tuubaa te jëlee na fa Sëñ Tuubaa loo xam si weesu na yàqule Cheikh Babacar Lo duggaat ci biir néegam di def itqaan ci gan gi mu am waaye ba léegi Cheikh Ibra nëbbu na ko boppam rek téereem boobu nga xam ni moom la yoroon di ci seet kumpa yi di ci leeral ay mbir mu yor téere boobu fekk waxtaan naag Cheikh Ibra waxtaan ba ñaan ko fanaan Cheikh Ibra may ko fanaan gi téye na ko fa ñetti fan yoo xam ne daa nekk ci di seet mbiram waaye ñetteelu fan bi mu xëyee téere ba mu yoroon nga xam ne ci guddi gi moom la doon seete Cheikh Ibra nee na ñetteelu fan bi daa ibbi téere bi araf yëpp naaw romb ko maanaam téere bi mel ne ay këyit yu bindul dara moo fi nekk mu xam ne lii ba tey jàmbaar jee ko def mu xëy fajar teel nag ni yoog Cheikh Ibra ne ko suñu dalaakoon bi xanaa big de yéemu nga ndax maag Sëñ Tuubaa mi ngay seet néew ñu ci ay téere maag Sëñ Tuubaa néew ñu ci ay téere da nga ñu doon seet ci ay téere waaye néew ñu ci ay téere mu xam ni kon kii ci boppam da ko doon jël si sababu zahir si nag moom wax nañ ko mooy jaana ndóob la fekk ko muy jàng nanga na waaye sababu baatin bi ci boppam moom Cheikh Ibra mii Cheikh Babacar Lo mii la Cheikh Ibra soxla woon moom la ko Sëñ Tuubaa booleel ndax booba xitma la ñu yan Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa fii ak ñetti at war naa dem ci géej gi te bàyyi na fi mbooloo moo xam ne dog na seen digganteeg buur yi ñaanu leen benn doomu kafe ñaanu leen benn ngëbu cere ñaanu leen benn mboolu dugub lépp da ko faa bàyyi wan leen ginnaaw nit ñi ni ko lii nga donn sa baay yoroon ko di daara yi di magi mbàkke yi nga xam ne moo leen di wodd moo leen di jox tabaski moo leen jox nangam ànd ak buuru àddina yi rek a tax nga mën koo am xaalu li yarkan li abwaabi salaatini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayrul ilmi wa diini loolu Sëñ Tuubaa itqaan gi mu ci am xam na ne jàmbaar ji di Cheikh Ibra sama kër day du seetaan sama kër gi mukk xiif wala mar wala lenn lu ma soxla te du ko def ndax pas-pas bi ñu jaayante maag moom loolu la daa fas yéene di ma liggéeyal te lépp lu ma joxoñ man Sëñ Tuubaa moomu dagg te loolu alaaxira la jëm kon kooku ma amee ku mel noonu doyatuma dara buur doyatuma si dara seen alal yi yàlla laay àndal tax Cheikh Ibra moom xidma la ko Sëñ Tuubaa yan moo ku mel ne sëñ ma ndumbe waaye Kajoor dara maanaam Bawal dara du fa ñore Bawal nii moom dara du fa ñore suuf sa nam mel du suufi tool kon kan la war a àndal faaw mu am mbooloo moo xam ni mbooloo mu ko gëm la te Cheikh Ibra mi mooy premier élément bii nga xam ne Sëñ Tuubaa yeewi na ko ci xidma ndax lam fa wane doy na sëkk ci ba mu ñëwee kër sëñ ba nam naate soxna yi ni nu noppaloo donga yi nga xam ni moom Cheikh Ibra daanaka moo leen yoroon ci liggéey bi nga xam ne da koy liggéey di leen utal ay koddaay di leen saafal café di leen gën a yee ci sëñ bi ndax njébal gi ba muy njéblu ci sëñ bi
fekk na Mbàkke Kajoor néeg bi sëñ bi lalu sëñ bi nekkoon ñetti lal la fa nekk ndooloon mu ñëw buddi ñetti lal yëpp indi lalu sëñ bi juble ko penku lay néeg bi ba mu kii sëkkaat ko suuf rabat sàkket bi ba mu kii jël ay mbalaan yim indaale woon lalal ko sëriñ bi tëj néeg ba woo ña fa newoon ñëpp ne néeg bi dama bëggati bala cee kenn dem na laaj ndigal ku sëñ bi woowul bul dem képp koo xam si woo na la wala nga nuyoo wala yooyu boo nuyoo ba pare jugal dem lu dul sëñ bi dalaa wax nga toog ngir loo xam si da koo bëgg a siqa yow ci waxtaan te waxtaan wi tamit buy waxtaan bu ko dog na nga ko diglu te ku koy nuyu na nga ko jox ñaari loxo bu kenn toogateeg moom ci kaw lal bi bu kenn wéeru ci lal bi bu kenn wéeru ci jëmi boppam ji bu mu wax ak kenn da koy tontu te soxla woowul tontu wax leen ba nga xam si yëpp meloy murid saadix mat na moom Cheikh Ibra loola lu gudd la bu ma ci te day mel ne kon damaa jéegowaat ay jéego ci ginnaaw waaye melo woowu la fa wane ba doy sëkk Serigne Touba Serigne Touba ni ko li nga fi doon ut ci am nga ko yàlla nga doon ut ci am nga yàlla Serigne Touba du nax kenn neen Serigne Touba lu mu bind boo demee lawhil mahfuz fekk ko fa lu mu wax soo guddee fan teg sa bët aktubu naaqilan min al-lawhi wa min qalamihi wa min xurufi lam amin li may bind lawhil mahfuz laa koy jëlee ci ginnaaw loolu sax damay bind ci xalima ga damay jëlee ci xalima ga di bind te lawhil mahfuz ne li muy bari xam-xam xalima gi ko ëpp xam-xam ndax li xalima gi capp ci daag yi te bindagu ko moom lawhi gi xamagu ko loolu tax na Cheikh Ibra yeewu ko kër Serigne Touba ñëw waaye mission bii moom Serigne Touba gis na jàmbaar joo xam ni mu ngi fee ci wetu gànjool naa joxañ Cheikh Ibra mu ànd ak moom ndax mbooloo ngi ci moom ñoo xam ni bu ñu tàyyi mukk te gëm nañ ko gëm goo xam ni bu ñu leen woon tey Makka laa jëm ñu ànd ak moom Cheikh Ibra Serigne Touba boole Cheikh Ibra ak Cheikh Babacar Lo ci baatin Cheikh Ibra dox saahir si ba ni mu agsee Cheikh Babacar Lo nangu ko jaare ci mbirum saahir waaye laataa Cheikh Ibra génn kër gay dem am na ñu naan dafa dem na ba àgg Tasineer digganteem dem nañ fa digganteem ak Ndóobloo fukki kilomètre la diggante tugg yi nga xam ne fa la Cheikh Ibra daloon ak Ndóobloo gi nga xam ne Cheikh Ibra fi la Cheikh Babacar Lo gane àdduna newoon fa juróom-ñetti kilomètre la Tasineer gi mooy daara ji nga xam ni mooy tool yi nga xam ne Cheikh Ibra moom la jëkk a sanc foofu Ndar nekk fa lu néew ci ay taalibe yoo xam ni mu ñoom la àndal bi mu bàyyi ko Serigne Touba booba sampagul kër ni ma ko waxee léegi loolu mu ngi nekk 1889 ginnaaw feeñu Cheikh Mamadou Lamine Bara mu Serigne Touba ci Touba ginnaaw gorog Touba gi rek ak feeñu gan googu nee nañ la sëñ bi wax bay doo mu si woowu xat fakk kabla xat basa fadla fa duro wala wanaf a jaayi tax tey Cheikh Babacar Lo moomu jël na wàccaay yi mu war a jël yëpp te am na ci ñii gëm nañ ko gëm goo xam ni su nee weex moom ñu ni tàll su nee ñuul ñu ni kuk su nee xonq ñu ni curr ndax wan na leen lu ko jar wan na leen loo xam si kenn ku nekk gis nga sa morom ma nga xam ne ñëwul tar yow Cheikh Babacar Lo la nga amu ko ñu fonk ko bëgg ko seen yitte yëpp nekk ci am ngërëmam waaye ñetteelu fan boobu bi mu gisee Cheikh Ibra wax ko loolu Cheikh Babacar Lo jaayanteeg moom Cheikh Ibra doo a génn ndóob dem wëri ji booba Tasineer ak tugg ci Ndar lañu bokk ci Ndar lañ bokk seen diggante soriwul ñoom ñëpp ak dex moo leen lëkkale woon dex ga léegi dafa fer waaye boo demee dangay gis ñii fi mu nekkoon mu xóot nii boo taxawee xam ne fii ak dex moo fi jaaroon Cheikh Babacar Lo jébbalu ci Cheikh Ibra nit ñi yéemu lool ci jébbal mooy lan ndax boobu siiwut nit ñi gis mu jébbal Cheikh Ibra waraat far suy dem laaj ko sëñ Bay Lo mu ni ko faal njébbal gi loo ci tënk loo ci lëm loo ci bëgg mun ko wilaayatun yadum ne loxaraale bi dañ naan wilaayatun taduumu ndax neen taa u taanis moo tax waaye nit yàlla yi ñoom dañoo peeg lu ëpp xaraf ndax foofu buñ ci duggee dana xóot am na ko sëñ Tuubaa doon bindloo ci mag ñi jibrilun mikailun asrafilun asrailun muy bind gis sëñ bi ni mu bindee jibrilun defu ko laam def ñaari damma waaye daa def laam ak noonu mikailun noonu la ko def waaye asrafilun asrail nag moom ci laam gi lay def ko ñaari damma kooku di soppiwaat mbind mi di ko baamuwaat sëñ bi ni ko baat daa aji defaraat jëmm jooju ku ma xam la cheikh la boo xam ne ak njabootam ngi fi waaye nu nakiraal tur wi ni ko mbak ni ko sëñ bi ni ko ndax dafa aajo defaru mu ni ko daa mel daa aajo defaru Cheikh Ibra bi laata sëriñ bay tontu bi ko Sëñ Tuubaa ne ndax daa aajo defar la Cheikh Ibra xaaju ne ñi ko li nga bind aajo defar moom moo aajo defar moom jëmm jooju nee na ba léegi maa ngi sant Cheikh Ibra ndax moom moo aajo defar jooju wax ba mu dugg ci noppi Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa defar ma sëñ bi ñëw ni ko la yéem ci mbind mi mu ni ko nuun gi nga bootal laam gi daal Sëñ Tuubaa ni ko nuun googu dafa am lu muy symboliser daa am lu muy mandargaal ndax Jibril
nahaar la ma ko sunu borom wan digg bëccëg moo tax ma mandargaale ko noonu Mikaayil ni tamit mi yor wàllu ndox mi moom itam bëccëg la ma ko sunu borom wan moo tax ma def ma mandargaal nahaar gi noonu googu di nahaar waaye Mikaayil Asrafil ak Asrail nga xam ne kii moo yor bufta gi kii mooy roccuru yi ñoom guddi la ma leen sunu borom wan moo tax ma bàyyi laam gi noonu laam gi di mandargaal laylu kon laylu ak nahaaru moo nekk noonu tax Cheikh Babacar Lo wilaayatu yeddum googu nuy wax nit ñi naan taa ut taanis gi nangam di i'raab ak di indi secret bi ci nekk mooy xam na ni ak xilaafa góor a koy yor kon bu nu asafee taagi ci biir ci xalaat di nga xam ne wilaayatu yeddum gii mu doon wër tey mboolem xalifa bu mu fi bàyyi mooy Cheikh Babacar Lo ju manqué wul dara te boo ñëwee góor la kon foofu taa utaanis néewu fa kon ñoom kalaamuhum isa dahaka yaa balit faxul kama qaala zaki abdul wudud kalaamu lawliyaa lasta fahamu li anani ana wa hum humu li ñuy xam ci xam-xam xajul ci araf yi am na benn wàlli bu ma sa taxaw ni mokkal naa alxuraan man koo tari ci benn fukki simili am benn aalim bu ni ko waxoo dëgg loolu iraq la woon boo jàngee jaamiu karamati lawliyaa di nga ko gis mbooloom yëpp yuuxoo wàlli bi xool xamul ni def mu yóotu nopp imam bi ko weddi ni ko kax imam bi daanu xëm bi mu ximmili ko nit ñi ni ko lu xamloo mu ne waxumal dara waaye bi mu yóotoo sama nopp bi ba ni ci kax mbooleem arafi alxuraan yëpp duggandoo na sama nopp ci benn seconde loolu laa attanul moo tax ma daanu maanaam araf yi noonu ñu duggandoo sama nopp loolu la sama xol bi attanul moo tax ma daanu nga xam ni kon ñoom suñu boobu dañ leen tënkal jamono tënkal leen loo xam si min waraa il xijaab la jàng du tax nga xam ko mukk dara mënu la koo may lu dul leer rek al ilmu la bi kasrati riwaaya te xam-xam sax buñ ci dellusee tuuti ci aaya bi njëkk a wàcc di ñu leeral xam-xam mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam mooy xale xam-xam boo xam si dañ koy jàng ci xalima bépp bu xalimay bind moo xam daa bind alif wala ba wala ta wala mu bind a wala mu bind ibc bu dee anglais wala mu bind weneen làkk mu doon abraniya wala bu mu mën di doon xalima moom fii ak mu ngi koy bind nit dañ koy mën a jàng mooy allama bil qalam waaye allamal insaanu maa lam yaxlam gi mu ci doon mooy ilmu laduni wa allamnaahu min ladunna xikman min ladunna ilman wa man uutiyal xikmata faqad uutiya xayran kasiran tax tey ñoom wàlli yooyu luñ la wax rek noonu la bul nekk jàpp ni seen ñàkk xam la wala di yow sa ñàkk xam la yow waaye ñoom xam nanu tax mu ni ko wilaayatu yadum laa ci fas Cheikh Ibra ni ko defal nañ la ko ci Cheikh Ibra jàll ndar mbooloo mi nag gis googu ñu gis Cheikh Babacar Lo wane ak taalibe bi ci kanam Cheikh Ibra ñoom loolu ak réy lañ ko dikkee jàpp ni kii daal lu tax mu def lii yow say maam ba léegi mosuñoo toppee nangam looy uti ci keneen yow nga xam ne loo wax ren loo wax ni déwén dana am su ñëwee noonu lay nekk aalim nga tafsir nga di muqaddam di maye wérd magoo ci tund wi nag waaye yaa fi ëpp xam-xam yaa yilif tund wi tey jëmm jii dik xamoo mooy kan nga def nii ci moom rusloo nga nu nit ñi tàmbali ñi dañuy nangu seen doom ndeke xamuñu nii moom maanaam bi ci des tam mooy nekk gi mu nekk ab Baay Faal yéemoon leen ndax mu xaddam bi gii nga xam si mu ngi ci loxoom ak dëkk bi gëm gi ko gëm muy jiite julli juróom di jiite ayid yi di jiite naafile yi di xutba di tudd doom yi di takk sëy yi di miraas lépp bu ngay def di feral doom yi ñoom nag ñu jàpp ni daal nit gi mu nekk ne ak Baay Faal moom bit ci génn la ci ñoom ñu bëri bëgg a nangu seen i doom bëgg a dagg seen diggante moom mu way ci li mu nekk ndax moom xamoon na ne bu baax a baax li muy ut ci borom jëmm ji borom boppu sëq bi ngeen di wax nii ni mbokk yi li muy ut ci borom boppu sëq bi da ngeen koo xamul ndax yii ngeen may jiñ yëpp daraa ci wàllewul ak wilaaya du wàlle doon wàlle yu taxul sa doom doon ko doon xaafisul quran taxul sa doom doon ko doon imam taxul sa doom doon ko waaye nag li muy ut ci moom nii ku ma fi bàyyi moo xam jàng na moo xam jàngul moo xam liggéey na moo xam liggéeyul suñu borom da koy def wàllu yu gu mat sëkk moom laa doon ut ci Cheikh Ibra te bi ma ko waxee lu ma wax bi ma ne ko wilaayatu yadum laa bëgg lu mu la wax ñi dañuy defal na la ko mu ne kon xam ngeen ni kii li muy wax mën na ko abiwu ko kii mook sëriñam bii ñoom suñu borom jox na leen lépp lu nit bëggati ci àdduna ci ñoom ngay mën a jaare am ko wal yawma billahu yu'in man saahu wa fi adi aataytanil kullu bila nisaai gi Sëriñ Tuubaa doon wax yaa maalikal mulki li wasaata duna jawaan fil mulki wala malakuuti dahra yàllaahu ak yaqudulil jawaadu maa la yanfadu wa kullu maxluuqin ci waaye yanfadu yooyu bayit Cheikh Babacar Lo laata ko sëñ bay bind da koo xam yeewu ci yeewu goo xam ni mag la moo xam ne kenn du ko yàqal aw yoonam tax bi mu gisee Cheikh Ibra moom daa daal di jébbalu ci moom mbokk ya nangul lool nag dem kalaame ko borom Ndar wàccel suuf seeg génnal suñu suufat xam naa ni kon foofu dana baax a yaman yi danaa ñëwaat
ma teg naa foofu sama baaraam bu baax ba marqué ko xam naa ni maanaam ba mandargaal ko xam naa ni bi mbokk yi gisee njébbal gi ak bécci ngeel ci ñoom ak tuutal askan weeg yooyu ci ñoom ba tax ñu tàmbali koo xatal ñi mu nekkal di ko sànni ay kaddu di booxanteeg moom ak di jëflanteeg moom ak bëgg a kenn nuyoo nangam loola dinaa ci dellusiwaat bu baax a baax mooy gisee mag ginnaaw gisee mag Cheikh Ibra ba njébbal gi nag bi nga xam ne yóbbu nañ ko ci nag ci borom Ndar ak la fa xew incha allah dinaa ci dellusiwaat beneen yoon waaye kii daal képp koo xam ne bëgg naa waxtaanee Cheikh Ibra te bëgg koo tàmbalee digganteem bi muy bàyyi ko Sëñ Tuubaa Cheikh Babacar Lo mi de mooy seeres loolu ndax ponkal mi mu njëkk a gisaat moom Cheikh Ibra ginnaaw bi mu bàyyi ko Sëñ Tuubaa Cheikh Babacar Lo mii la loolu nag nee naa la 1889 la mu jébbal ko boppam gisee ak moom nag ñetti fan la te ndóobloo Cheikh Ibra fanaan na dëkk boobu ñetti fan duñ fa delloo wax nañ leen ko nii leen fii Cheikh Ibra fanaan na fi ñetti fan ci lu wér ñoom nag bërëb yéen leen joxoon ñu leen Cheikh Ibra fanaan na fi ñoom ñu ngi naan fii moom dañuy gis leer gu fi bàyyi koo goo xam ni ay sérif dañuy ñëw di ñu ko ñaan ak ay nit yàlla dañuy ñëw di fi xalwatoog yooyu almeer yi nga xam ne itam Cheikh Babacar Lo lu bari ci njaboot gi denc lu na leen fa woon gis nañ ni itam armée yi guddi gu nekk day leer day am ay kiimaan yoo xam si dafay feeñ ci lu wér a wér kon nañ teg foofu baaraam ci gisee Cheikh Babacar Lo borom Ndar li nga xam si borom Ndar moom la ko proposé woon ak fan la mujjee ba tax mu gàddaayee foofu ñëw fii Thiès en 1892 ak nan la Cheikh Ibra doxee ci loolu ndigal la fan la bàyyi ko loolu incha allah na ci dikkaat di jéglu nag bu baax mbokk taalibe yi ndax bërëbu liggéeykaay bi ñu koy defee te tiimuñu document di waxtaan wala yooyu xanaa li nga xam si jot nañ ko karamoosé as néew ci la ñuy tibb di wax ñu ngi koy jéglu bu baax ak li nga xam ne nuyoo yi wala yooyu dina dog kàddu yëpp ñu ngi koy jéglu incha allah beneen talaata ñu ñëwaat lii lépp nag ngir jublu ci xam ne kan mooy Cheikh Ibra waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Bamba nee na la waaw yàlla ak yonen bani waaw kon am la moo gën a gaaw Cheikh Ibra nee na la waaw Cheikh Bamba nee na la waaw yàlla ak yonen bani waaw kon am la moo gën a gaaw josaaka yow sang bi pour yàlla mooy aji fay siyaare naa la loo ndam ngir maam Serigne Mbaye Lo jazaaka yow sang bi bur yàlla ma ji fay siyaare naa la loo ndam ngir maam Serigne Mbaye Lo jazaaka yow sang bi bur yàlla ma ji fay siyaare naa la loo ndam ngir maam Serigne Mbaye Lo